yow borom leeri tay mayal sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may dool yaay ngërëm di ma yaatal di ma leeral di may bégal di ma baaxal. bismillahi barkeb Sëriñ Tuuba fas yéene lëggéeyal Sëriñ Tuuba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen gërëm leen bu baax ci teewlu gi, kon ñu fas yéene leen andil naafileeg bis bi te jukkee ko ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbakke bi di Xurratul Ayni. mu wax ne képp ku julli ci guddi tey jii di talaata jëm ci guddi goo xam ne bët set àllarba la di ñaareelu guddi ci weeru koor wi ñu ne 2024, képp ku ci julli juróom benni rakka bu ci ne mu jàng ci fatiha ak inna a'taynaakal fukki yoon, dees na ko jéggal bakkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defe, te dees na ko bindal tuyaabay junniy aj ak junniy umra ak yoolu ku saraxe junniy dërëm. mel na ni it ku seeti junni ñu wopp ak ku gunge junniy néew ak ku jàng ab kaamil, te dees na ko ci bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at. mbokk yi, kon julli gu am solo ngi nii. maa ngi sàkku képp ku ko def nga ñaanal ñu dajee cee ngërëmal sëriñ bi. ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal kooru jàmm bu suñ borom nangu bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ci barkeb Sëriñ Tuuba. yow borom leeri tay mayal sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel